ngi sant yàlla buur bi nga xam ne jamono ju ñu ne mu ngi ñuy waar ci guddi ak bëccëg ni ñuy juyanteloo loola nag ki ci xellu kee xalaat di ko xalam mooy ko am xel ki nga xam ne dana fekke ne lii day du dara lu dul yàlla da koy fàttali ne guddi ak bëccëg ay waxtu la yoo xam ne yàgg-yàgg day jeex bés dina ñëw sa jant ni mu fenkoon du buy soodu la fa fekk buur boobu nag maa ngi koy seedeel na mu kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamal na ndawam la sanga boobu yàlla na ko yàlla fayal mboolem sahaabam yu tedde yi ginnaaw loolu yéen jaami yàlla maa ngi dénk sama bopp ci njëlbeen di leen dénk ragal yàlla topp yàlla jot na fi ñu toll ñu war a taataan di xelu ci suñuy xel di xalaat li nu yàlla jox ciy bët ak i nopp nu ciy war a mën a jariñoo jariñ ngoo xam ne ci bés yéeg weer yi ni ñuy wéyee bés yéeg weer yi ni ñuy wéyee ak at yi at mu ñëw dem beneen topp ji war nga cee xalaat at mi dem li mu la yóbbul lan la te it nga war a xam ne it at la boo xam ne da ngay yaakaar ne dafa yokk ci say at waaye dafa wàññi say at ndax loo gën a dem yaa ngi jige àllaxira di sori àdduna loolu nag boo ko xamee kon yelloo na ki texe ci kuy xellu mooy jaam bi nga xam ne bés yii di wéy at yeeg weer yi wéy mu ngi cay taataan xelam lan la ci war a mën a def ba bu ëllëgee mu bu dajeeg boroomam mu du rus bu dajeeg boroomam du am gàcc yàlla na yàlla boole ci jaam yooyu nag ndax yàlla musu wax ne yow jaam bi waaye na nga di xalaat ci sam xel guddeeg bëccëg ni ñuy juyoot loo da nga defee ni ma ko fi indi rek bu guddee nga nelaw rek bu asam saatee nga dem uti sa wërsëg du loolu rek de nelaw yi baax na si la waaye war ngaa xalaat ki la jox ay waxtu nga mën cee noppalu coono bi nga dajoon ci bëccëg bi boo yeewoo war ngaa xalaat li nga war a jëkk xalaat mooy sant borom boobu nga xam ne may ne la tal ak féex ak jàmm ba nga mën a nelaw waaye boo ci jógee bëccëg bi nga xam ne ñëwaat na nga mën a dang-dang ba uti wërsëg am wér ak tal kon boo ñëwee ba am ci la nga xam ne moom nga doon ut war ngaa sant borom bi la ko def kon guddeeg bëccëg ay waxtu la yoo xam ne jàmm bi war na cee xalaat digganteem ak boroomam ba du ci tala def leneen lu safaanoog li yàlla gërëm loolu nag ki am mooy borom xel mu xellu mooy xalaat ci guddeeg bëccëg lan la koy war a mën a jariñoo kon yéen jaam yàlla yi at wéy na muy 1444 bi wéy dem na 1445 moo ci topp moom la ñu jàll beenoo léegi tey jii kon war na fi ñu toll kenn ku ne laaj sa borom sa bopp at mii dem lan la mu yóbbal te kenn ku ne la nga def ci at mi kenn ku ne muy wax jag jëf yi xam nga ca la nga ca def sa téere ba it dem na la nga def lépp bind nañu ko ci téere boobu war nga cee xalaat buy dem ndax yóbbaale na lu aw yiw wala ay jariñ bu ëllëgee ba la noppal ci àlaxira soo ci xoolee taataan sam xel xam ne li nga ci def lépp lu ci ëpp lu baax la nga sant sa borom ndax moo la dimbali ba nga mën a def lu baax loola waaye bu dee safaan ba nga ca def gaawal tuub ci at mu bees bi jéggaloo sa borom dellu ci sa borom ndax dabaatal at moomu ci wex ju bis yu tedd yi nga xam ne yaa ngi ci dëgmal muy weetu tedd wi ndax na nga xam ne dem na nga yaakaar ne it am at la bu yokku waaye at mu wàññiku ci sa dund la ndax yaa ngi daw di dem dox guddeeg bëccëg waaye yaa ngi foo jëm bàmmeel bés bu ne yaa ngi jëm di dox di jëm ci bàmmeel te xamoo ci dara moo tax Abubakar yàlla na yàlla gërëm ko nee na yéen de maa ngi gis ngeen di dang yu xëy guddeeg bëccëg di dem ak ñëw rek te dem ak dikk gi yéen a ngi jëm ci seen ab àpp bi leen yàlla seen dem yéen a ngi dem uti seen àpp te yàlla kumpa defal na leen kumpa fi ngeen jëm xamu leen lu ngeen fay fekk kon ku am xel nee na bu fekkee ne mbir yi nii la sa adduna gi li ngay daw di dem yépp yaa ngi jëm ci bàmmeel te xamoo kañ la naka la waaye gaawal Ababacar nee na gaawal def saxal ci lu def lu baax ndax bu dee ñëwee fekk la ca loola yàlla ci loolu lay atte kon yow mbokkum jullit mi soo taatal sa bopp nattaatal sa bopp
at mi sa téere bi dem na, at mi dem na, kon la nga xam ne des ci dund xamuloo ko, xamoo ay waxtu la, xamoo ay bés la, te yàgg-yàgg day ñëw te day bette. kon gaawal dabaatal ci sa dund gi lii ci at mu bees bii, dabaatal ci li nga sàgganoon ci at mii def bii passé, nga dabaatal ko ci aw yiw, nga dabaatal ko ci jaamu yàlla ak lépp lu baax ci wax ak jëf. ndax dund ak jullit amul xiima, amul valeur, du am njariñ feek dund googu defoo ko ci lu baax gërëm lu yàlla gërëm. kon yàlla mi dimbali, yàlla na nu yàlla dimbali ba ñu at mu bees bi ñu commencé ko ci jëf ju baax ak wax ju baax ba mën a dabaatal li passé. yonent bi salaa sallam nee na nag, waay jullit bi juróom yi na nga ci gaaw def ci lu baax balaa juróom a ñëw, juróom yi na nga gaaw def ci lu baax balaa juróom yi ñëw. sa ndaw gi gaawal def ci lu baax, jaamu ci yàlla def ci lu baax balaa màgget a ñëw dootoo mën a def la nga bëgg dul mu wet. sa wér gi yaram na nga gaaw def ci lu baax bala ngaa feebar. waaye boo amee alal gaawal def ci lu baax balaa ak ñàkk a ñëw. sa temps bi nga am yàlla jox la ko, gaawal temps boobu nga def ci lu neex yàlla, ngërëmal yàlla ak ab yonentam balaa la len na soxlal ba dootoo def la nga bëggoon. waaye sa dund gi yàgg-yàgg day jeex, kon dund gi fekk yaa ngi fi saxal di def lu baax balaa dee ñëw. yàlla may dimbali, yàlla nu yàlla dimbali ba juróom yi ñu koy màng ci aw yiw ak lawapaleb na lu yàlla gërëm. barakallahu lakum fil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim. Allahu taala jawadun karimun barrun ghafurur rahim. ñu ngi sant yàlla, mu ngi wax ak nun ci téeram bu tedd bi, yéen jaam yi xamal leen ne bakken bu ñam dund dina dee de, te dee day bette de, kon waajal leen ko. buur boobu nag ñu ngi koy seedal na mu kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom, di ko seedal na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedd ya. yéen mbokki jullit ñi, sunu dund gi day ñaari pàcc rek lay wër. benn, sunu dund fii ñu yàlla indi, imma ñu bokk ci jaam yi nga xam ne dañuy topp seen boroom ci ay santaaneem di bàyyi ay tereem, nangul ko. noonu nag la nu ko yonente bi digal sallallahu alayhi wa sallam. bu boobaa nag suñu nekkee ci loolu, jaam yoo xam ne tënku ci li leen yàlla digal bàyyi ay tereem, bu boobaa li nu yàlla dig te ak du jaas yowmal qiyaam mooy dina nu dugal kër jàmmam ga, kër ak taraanga ga, kër ak tedd ga ajjana. yàlla nu yàlla boole ci ñooñu. yàlla nee na bu ëllëgee bu ngeen dekkee, samay jaam yoo xam ne yéen lañu dinañu leen teeruwaay boo xam ne benn nit mosu ko am ci àdduna. ndax di ngeen fekk gis jaam yoo xam ne yu sell yu rafet lool di leen teeru bu ngeen dekkee, ànd ak yéen. ndax xamu leen fa kër goo xam ne xamu leen, mosu leen faa dem, du ngeen xam yoon wala di yóbbu seen borom. nee na malaaka yooyu nag ñoo leen di teeru ànd ak yéen ba ci seen borom. bu ngeen demee ba seen arom mu ne leen maa leen ne woon bu ngeen ma jaamoo ba dee dekki danaa ni du ko jël. mu ne waaw ak si ngeen, mu ne ajjanaa nga ne le, ajjanaa nga le, dem leen ubbi nañu bonte ajjana ya. su ngeen àggee rek bunte boy ubbeeku pour yéen. bu ngeen àggee nag am na ñeneen ñu leen fay teeru bu dul ñi ngeen àndaloon, ndax ñooñu mission mooy ñu àndal leen yi ba àjjana ñu dem seen yoon. waa malaaka àjjana nag lañ la ñu wax, mu naan yéen waa àjjana ak si ngeen ci jàmm, dal ngeen ci jàmm, kër yi seeni kër nga leen dem leen dugg ca, di ngeen fi sax dàq, du ngeen fa jógeeti. gaa yi dem ñépp dugg seen àjjana, dugg seeni pale. ba ñu demee ba toog installé seeni pale nag ñu baat bii la ñu jëkk a wax, nu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo la mu nu digoon jox nanu ko, mooy àjjanaa ngi nii, kër gii nun ñu ngi nii fu nu neex dem. te adduna bi ñu fi nekkee am na foo xam ne fu ñu fa masaan dem am na foo xam ne du ñu fa mën a àgg ci góor adduna yi. waaye yàlla ne fii mu ñu fi agsi nag, yàlla jox nañu autorisation boo xam ne fu nu neex dem ci àjjana de kenn du ñu tere dara, ñuy doy fu ñu neex dem ak suñuy jaboot. yàlla na yàlla boole ci ñooña nag. beneen pàcc bi mooy am na ñoo xam ne dañoo lank ne du ñu jaamu yàlla, nanguwuñu ko ci àdduna, topp seen bakken ak seen bànneex ak seytaane. waaw yàlla bàyyi leen ci, di leen jox la ñu bëgg ci àdduna ba dee ñëw. yàlla ne nag bu boobaa ñooña nag dama leen am lu ma leen tëkkoo, ku ma jaamul ba dee dama la safar laa tëggu, safara soo yàlla ñu ci yàlla musal.
moo tax mu ne am na ñoo xam ne bu ñu dekkee am na malaaka yu leen di xaar ñoom itam waaw ñoo leen di xaar waaw ommat leen yooyu malaaka mooy lan malaaka boo ci gis mu ngi nol ab bolde waaw ab bolde la yor di la dóor doo sañ a bañ di la dóor pour ngay dem foo la doxant rek ñu dóor la waaw ba kere ngeen di àgg ci bunti safara ubbeeku am ñeneen malaaka ya fa nekk ne leen ah waaw yéen gaañ yi yéen xanaa yéen bi ngeen nekk ci àdduna xanaa amul yonente yu yàlla yónent ci yéen lu doon woon du leen doon tëkkoo bis bii wax leen bis bi fii tey kër gi xanaa amul woon gaa yi nag aha kay loolu de amoon na waaye noonu danoo lànkoon bañ topp sunu bakkee nag sunu bànneex ba léegi lii dal nu mu ne comme loolu nag yéen a ko fagul seen bopp aji safara gi mooy seen kër dugaleen di ngeen fi sax dàkk du ngeen fi jóge fii yal na yàlla mosu ci loolu mooy mu ne la bés boobu muy kër goo xam ne mooy ñi nekkoon àdduna réylu di beew ci kaw suuf lii nag li ko yóbbi jaam yi lenn rek la mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne axiru zaman bu ñëwee ñeente yi na ngeen ko nemma ko yàlla dina ko fi jële te bu boobaa mooy li tax nit ñi dañuy gën a beew topp seen bànneex topp seytaane benn bu njëkk bi nee na barke suuf su barkeel la dëkk fiy jële te nun fii ci Yëmbal rek loolu war nañu ko mën a gis sunuy bàyyi ak sunuy maam li ñu daan bay daaw ñu may ay hectares déedéet 50 mètres carrés wala 30 mètres carrés la ñu daan ci la ñu daan yore seen njaboot si la ñu daan jafe aajo te nag léegi ay hectares yu junni hectares ngay gis te ñëkk moom toujours ñu ngi jàmbat ak ñàkk te ñu ngi tawat ak feebar ñu ngi tawat ak tiitaange kon barke dox na mu ne it dana yàlla bu boobaa dina jël ak yërmande dindi ci xol yi ñi nga xam dañoo war a yërmande xolu nit ñi ko xol buur yi ak borom alal yi ak ñu mel ni ñoom da ngay xam ni yërmande amatul wala néew na yàlla nee na dina fi boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina fi yàlla dina fi jël ak maandu te ci ñi atte ñu ci ëpp dootuñu maandu xoolal suñu tribunaux yi loolu defe naa ñun ñëpp ñoo ci suñu bët waaye bi ci mujj ñeenteel bi mu ne kersa dina ko yàlla dina ko jëli ci jigéen ñi xoolal jigéen ñi téeméeri jigéen yoo gis ñu ngay sol lu neexul yàlla amuñu kersa ci col amuñu kersa ci wax amuñu kersa kon lii nag fii lañu toll moo tax yàlla mii dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba nu delluwaat ci at mii li nu yàlla dëkk ci wàllu ñu jaamu ko anam bi mu bëggee mooy ñu tënku ci téeréem bi ci wàllu wax ak jëf ak jikko ak melo ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoo ñu nekk dëkk jullit ba lii nga xam ne yonent bi sallallahu ñu koy melal ñu wal ko fii ma ni sa bàyyi ak maam yi nekkoon ci siraatu mustaqim ak def lu baax ñu def la ko yàlla nag yaa nu ngi lay ñaan ci sa baax ci sa kattan ci sa yërmande yàlla nga ñu boole ci jaam yi nga xam ne saa yu ñu déggee say wax ak waxu yonent bi ne dinañu ko topp yàlla ñu boole ci mbool kuréel boobu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat